tay dañu dafa na yeen ci émission bu am solo muy walu asmo dafa dafa doy waté sonal ni ñew ci période mi toll ni muy période sedd bi ak ku cher ban lay koy jambal fi ne mo tax ci del soat ci asmo nak ben mu ci ñi ba dañ fogg na xala lay dal même am nañu nek mak sen asmo so ba yëngu am nañu ko amon ci bi nekk xalé wu feñu mu dem ba nekk mak mu soga feñ mais nañu japp ne asthme lañ koy donno febar donon c'est héréditaire ñu japp ko asthme li koy indi moy manam yoon yi nga xamni fa la ngelaw li jaar ci fatari ci branche moy faso moy da yaag mu faso def la test tu le ni ke mëna am jafé jafé pour non yi muy indi essoufflement kon asthme nek na lu doy war bokku na ci febar yi gëna yaatu ci febaru ilal den ilal khatara muy pomoy bokk na ci gëna ragal aussi ndax asthme da fay ray ñu bay xel bu baax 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 kon soko amé war nga xam d'abord ni ngay dundé lan ngay lek ak lan nga wara jël bu ñëwé ci cause d'abord wax nañ ni li ci gëna japp moy ndono bu ñëw facteur yi koy déclencher nak bari na ya l'environnement muy pollution bi saaru auto yek gasoil beek yooyu yëpp dafay ndee jafe jafe ku cher mën na ko yëngal ñu bàyyi xel baax karawu mala yi yi yar si kër yi yaa xam xar la yaa xam bëy la muus yeeg ñu museen mën leen di jafe jafe ak xaj yi même moket yi ñuy laal mën na déclencher crise des fois ak pollen yi jóge si garab ak ñu allergène ñu bàyyi xel baax bu ñëwee si produit chimique aussi baax aussi mel ne diluant yeeg yooyu col yeeg yooyu ñu noyyi baax dafay déclencher saxar bu ñuy sax saxar saxaru oto yeeg cigarette seeg doy bu yemul mais saxaru cuuraay bi ñu mooy dëpp mën naa déclencher crise asthme bu ñuy xeetu lekk yi nañu suuraale ñu war a lekk ndax produit di wax fruit de mer baaxul muy crevette yeeg yu mel noonu jëwee si géej boo ko dee jël da koy yëngal bu dee si xeetu lekk yi nen day déclenche crise bi meew da koy déclenche moo tax am asthme lekk nen tëdd guddi gi wala nga lekk naan meew tëdd mën na déclenche crise da wax na nga am nga problème gastrique boo dee am remonté gastrique day éviter lekk lu bari xorom tëdd guddi wala nga lekk lu nen tëdd day déclenche crise asthme kon soo amee asthme guddi gi moom na nga éviter meew éviter nen éviter lu nin trop éviter lu wax wax xorom ak yi ñuy denc lekk yi denc xorom ñu may tuk loolu boo yàlla mën a dimbali ba crise bi di sore lépp lu mu aspirine aussi lu aspirine ànd da nga koy moytu bamee asthme ñu bàyyi xel baax a baax a baax ki am asthme nag dafa am nu muy feeñe si moom muy essoufflement bi ngay gaaw a sonn di ngay noyyi muy siffle def sifflement di nga am jafe-jafe même pour noyyi sooy noyyi di ngay siddita baat yi day mel luy bleu ci rebeer la bleu muy veen yi nga xam ne nekk fii ñu bàyyi si xel baax a baax kon yooyu nekk na ay si boo ko dee yëg xamal ni asthme am nga ko wala mi ngi lay yott bu lay weesoo ñëw si li nga xam ne moom leen koy mën a jël pour am saafara comme asthme dafay indi rétrécissement des voies respiratoire dawat na branche boo ko bëggee faj ko nga jël ay bronco dilatateur loo xam dafay ubbi sa xëtër ba nga mën a noyyi kon bu amee asthme nga évité war d'abord nekk si nekk mu tëju complètement foog nga am soxla ngelaw day génn si biti ngelaw ëpp la mënul ñàkk évité loo xamante ni du jigee saxar la ko cher évité lu am mante aussi baaxul day déclenché crise asthme ki am estomac aussi na évité yenn yi indi reflux gastrique saa yoo amee estomac am remonté gastrique rek mën a déclenché crise asthme boobu ñu soraal loolu bu dee nag fekk li leen jox si wàllu solution li leen tegtal ñaari garab benn bi mooy mbal xobu mbal muy la ëffal bi yaa xirta ñaareel bi mooy xobu ngeer mën ngeen a boole mën nga tibb si mbal bi sa loxo ba mu fees tibb si ngeer sa loxo mu fees jaxase leen baxal ko si liitar loxo
su baxay joom min nga fekk du ko nan par gen wal kaas bo ndeke bo agne bu dé mak la bu dé xalé muy nan kaas wa tay manam ko xam amul joom ñaar at mu né nan kaas wa tay bu ndeke bo agne ci katru yalla bu né xel ko ni nan bu lené wut salem pure bo amul jébet sa yo xelé gëno ka nga jël ko lim def ko nan ci katru yalla da nga tagu kaas ñi wax ñi japp né as mu duwer as mu dey wër man amna ñam bi ñew dama sét ci waxu ñu won ñom sen dom li ñon nampal mo am as sen yaay la jox rek bi mu nan ko nampal len xalé wër fofu len tagu sen as kon bu nekki namp yaay ji lañuy fajj mu am jamm